asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateur u Diama TV yi ñu ngi nuyu ñëpp ku si nekk si turam ak santam di ziyaare ñëpp ci àjjuma bi di wax ñëpp juma mubarak di nuyu suñu kilifa diine yi kilifa aada yi ndey ji réew yeeg jaraaf yeeg ñëpp ñoo xam ne ñi ngi si wakaam rek ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di sàkku si ñoom ay ñaan ñu ñaanal ñu donc tey nag ñu ñëwaat suñu émission nous dans nous tey fii si Diama TV en direct donc ñuy nuyu tamit ñëpp ñi ñuy seetaan si Diama TV di ñu suivre saa su nekk am nañ kontaante bu baax ci yéen di wax ni émission nous dans nous tey ci àjjuma bi ñuy def suite deuxième partie bi waaw di nuyu ñëpp di ziyaaraat ñëpp rek tey di ëlbatiku di nuyu sama tata mi Salimata Lay nga xam ne saa su nekk bàyyiwuma ma wéet benn yoon tout le temps mu ngi ñëw di ma accompagner si émission bi ak ay xalaatam yu rafet di ko nuyu di ko jox wàccuwaayam di ko ziyaare bu baax si àjjuma bi Adja Sali maa ngi lay nuyu di la ziyaar. maa ngi lay fay Adja Ndioufa di la wax juma mubarak di nuyu ñuy seetaan ñëpp di nuyu sama borom kër sama njaboot gi ma bàyyi di nuyu suñu waa koñ épouse Gadio groupe Jubo ma famille ma fierté maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di leen wax ne juma mubarak ñu ubbi ak jàmm ak salaam si nous dans nous. amiin yaa rabbi kon ñaan yi yàlla na dal ci àjjuma bi donc Adja Sali tey ñuy ñëwaat fii tey si àjjuma bi di ziaraat ñëpp rek di kontaanaat bu baax rek si teewaay bi lundi bi passé nag ñu waroon am lu ñu njëkkee waaye liñ naan xel dafay fattu te nit matul donc mu amoon lu doy waar lu am Sénégal mu metti ñëpp muy accident bi nga xam ne tey moo fi amoon ci yoonu kii bi nuñ koy waxeeti sax fa dëkk bi du Kaffrine ngeen jéggal ma nekk ngeen jéggal ma bu baax ci jumte bi Kaffrine donc ku nekk xam na ne gis nañ ne ñaata mort moo fa am blessé yi bëri na donc ñu nekk loo xamante ne lu metti la ci njabootu Sénégal yëpp laay wax ndax du ci njaboot gi mu dal rek la metti ku ne xam na ne accident bi metti na trop ndax bëri na ñoo xam ne dañu décédé bu ci kenn rek génnoon àdduna dafa metti waxuma la nombre de morts yi ci am ak blessé yi nga xam ne tey ñi ngi nekk ci hôpital bi tëdd donc ñuy jaale ñi nga xam ne ñoo ci génn àdduna di bokk ak ñoom naxar bi di wax ni fa ñu jëm yàlla na leen gënal fii ñu jóge yàlla na leen yàlla yërëm te xare leen àjjana ñi fi des tam te blessé yàlla na leen yàlla wéral delloo leen seen biiri kër tey ñaan yàlla rek lii di bañ a amati xam naa sax du ñàkk ndax oto moom ak tali lii mënu ci ñàkk mais am na ay erreur yoo xamante ne war nañ koy bàyyi xel de trop ba nga xamante ne genre accident yu mel ni du faral di am dama xamul nag ndaxit ci yoon yu bon la bokk walla chauffeur si nga xamante ne tamit ñooy dawal ñoom ñoo war di teey di xool nan la ñuy dawalee ci tali bi te xam ne ay nit la ñu yàpp ndaxit boo xoolee accident bi boo xoolee chauffeur bi génn na àdduna seen ñàkk na ci bakkanam kon tey duñu blâmer trop chauffeur yi mais tamit di leen ñaax rek di wax ni képp koo xamante ne yaa ngi yorati oto ngay nelaw lu doy di nekk en forme ba nga xam ne soit ngeen di nekk bu dee long voyage 2 chauffeurs yoo xam ne bu kii dawalee ba sonn war a nelaw keneen kii relever ko yooyu yëpp ci genre prudence la yoo xam ne dañ ko war a jël ci yoon yi nga xam ne ay long voyage la di ci bàyyi xel trop parce que tamit lu mel nii moom dañuy ñaan yàlla suñu borom Adja Sali yàlla bu mu fi amati. waaw Adja Ndioufa effectivement dañuy jaale ñi nga xam ne yàlla moom na leen ci accident bi yàlla xare leen àjjana fi daw si amiin yaa rabbi yàlla nañu mottalee seen lépp ci àjjana amiin yaa rabbi yàlla nañu doon dëkkuwaay yonent bi salallaahu alayhi wa sallam amiin ñi fi desit comme ni nga wax yàlla na leen yàlla fëgg seen bopp may leen shifa ñu dellu ci seenu njaboot ci barakata rasulillahi salallaahu alayhi wa sallam waaw effectivement Ndioufa macha allah kenn mënul blâmer kenn dañuy ñaax rek effectivement chauffeur si yàlla delloo si seen xel ba nga xamante ne bu ñu tegoo ci tali bi ñuy dawal ak prudence parce que boo seetloo nga yeb ba mu fees wala
nga yeb ba 6 charges sax la ñuy wax macha allah ay bakken yoo xamante ne ñoom ñëpp c'est des responsables des pères de famille wala des mères de famille nga ñëw maara day taali lu toll noonu dal ci kaw ñooñu doy na waar mais yàlla delloo si seen xel daal ba ñuy dawalee ci yoon daal ba pare ku ciy jóg tamit wax dëgg yàlla comme ni nga ko waxee nelawal ba yandoor jóg dem ci ak sa sago te xam ne yàlla noppi na démb sa wërsëg bi nga war a lekk ala kulli aal di nga ko lekk ala kulli aal yàlla dina la ko jox nga lekk ko kon nag nañuy dawal ndànk parce que coon daan na wax ne daw ndànk dal ndànk waaw boo dawee bu baax dal bu baax te soo dalee bu baax mu metti macha allah parce que lii metti na trop metti na ba fa metti yam lool fépp fu ko waay takk rek weesu na ko léegi nag yal na leen yàlla may daal ñu dellu si rek tey dawal ndànk di xool fi li ñuy def daal wax dëgg yàlla parce que am na solo jërëjëf waaw li nga wax rafet na ndax it tamit suñu mbokku chauffeur yi la ñuy waxal ndax it dafa bëri léegi xale yoo xamante ne tey ñoo yore oto yi di dawal ñu si bëri bu ñu amee 20 ans jëm kaw loolu à peu près 30 ans yore ay bus yu mag am na ci vidéo boo xam ne maa ngi ko gisoon ñu koy ci benn WhatsApp ñu envoyé ma ko soo gisee ñaari bus ñoo doon njëkkante di daw bu baax di romb ay oto façon rombin boo xam ne da ciy am yoo xam ne aussi ndogalu yàlla la mais nit da ci dugal loxoom te xam nga loolu tamit wóorul bus li muy transporter ci ay nit dafa bëri ñaata doomu aadama ñooy nekk ci bus donc ñu nga gis leen ñuy njëkkante comme ay car rapide yoo xam ne même bu doon car rapide sax jaaduwul rafetul donc moo tax ñuy ñaax rek suñu mbokk yi rek chauffeur yi nga xam ne suñuy rakk lañ ñi suñuy mag lañ pour que ñu xam ni rek ay nit lañu yab bien vrai que ñoom ñi di dawal nag ay nit lañ ndax it bu dalee ci ñëpp lay metti ñuy bàyyi xel bu baax a baax yoon yi te di ci def prudence bu bëri ba nga xam ne kuy dawal bàyyi ci xel trop xam ne yow yaa nga bàyyi njaboot te lu ne mën na la ci fekk rek di nga def ndànk donc kon loolu lañ ci doon sànni di massawu ñëpp rek di xam ne metti na trop mënuñu ci wax lu romb metti na massawu nañ ñëpp jaale nañ ñëpp parce que Sénégal yëpp a ko bokk ñëpp ku ci nekk mën nga ko jaal sa moroom donc ñu ngi jaale ñëpp di dellu siwaat tamit maanaam ci thème bi ñu fi doon def rek parce que tamit ku ne thème ne solution te dañu toll woon ci thème boo xamante ne mooy sutura lu lëmbee àdduna bi lundi bi passé wax nañ ci lu bëree génne ci ay points yu bëri yoo xam ne tey mën nañ bañ a génnaat foofu sax ndax it loo génnee biir kër génne ci mbedd génne ci marché baak fépp foo fi ñu lim yépp defe naa mooy àdduna bi donc kon Adja Sali li ñu mën a wax rek mooy comme niñ ko waxee woon rek nit ku baax dafay am sutura dafay am bàmmeelu biir te li koy maye mooy loo gis mbubb moo sol mu xat la bu ko solal sa moroom looy gis natt ko ci sa bopp ba pare door ko jox nit su ko defee rek suturaalante dina mën a am lu bari dina mën a deñ mais su fekkee da nga bëgg tout le temps rek lu ñaaw laay gis ci Adja Sali lu ma dul sol laa koy solal day xaw a indi comme li ñuy indi ci thème yi manque de sutura ak manque de respect ci nit ki donc tey jii ñu amoon ci sax nag oustaz boo xam ne moo waroon a ñëw def deuxième partie bi ak ñun ndax ku ne xam na ne bu ñu defee thème dañuy bëgg deuxième partie bi oustaz bi wax ci ba pare joxe ci xalaatam ak lan la diine wax donc comme yàlla dogalu ko mu am ay tënk-tënk yu ko téye donc ñu ñëw àggale ko ñun émission bi waxtaanee ko rek ba pare di bàyyi tamit suñu téléspectateurs yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan képp ku ci bëgg a participer comme niñ ko waxee woon xam naa numéro bii moom dafa xaw a difficile mais ñi ngi ut beneen numéro boo xam ne mooy gën a yomb pour dugg donc mais ku bëgg a dugg rek 206 ngay def 209
boo dégloo ba dégg dalal toon bi nga daal di def ba 54 rek dugg ci émission bi en direct pour mën a participer joxe sa xalaat ndax it dëgg la dañ fi toog waaye suñu sañoon dañuy am seen xalaat aussi donc ñi ngi ñaan ñëpp képp ku bëgg a dugg mu dugg participer ci émission bi donc Adja Sali dañu ñëwaatoon rek comme ni ma ko expliquer ci sutura loo ñuy dolliwaat rek ci thème bi. waaw Adja Ndioufa sutura dafa yaatu sutura large na large goo xamante ne macha allah keroog wax nañ ci biir kër yi ci diggante jëkkër ak jabar suturalante gi war ci seen diggante ñoom ñaar ci néegu sëy ci comportement bi ci biir kër gi bu xale yi toogee ci comportement bi bu ñu toogee ak seeni nawle yooyu yépp danga ko war a xool di suturaal sa jëkkër ci loolu moom it mu di la suturaal ci côté boobu ndax Adja des fois nga dugg ci biir kër boroom kër ba mel ni dañ koo sotti yam bu ay xaritam toogee walla dara lépp lu muy mane mën na koo wane ca digg kër ga fàtte ne xëy na am nañu leen rax ñoo xam ne war na laa suturaal ci seen kanam même xale yu ndaw yamu jur su leen di yuuxu gan rax leen walla dara rax leen war naa mën a gérer situation bi ba gan googu a génn la muy def walla la muy wax mu wax ko te du am benn ku leen témoin quoi ku leen rax dëgg la waaw ci biir kër gi mooy boobu muy diggante jëkkër ak jabar diggante yaay ak doom wax nañ ci keroog yaay war a suturaal doom macha allah parce que yaay bu suturaalul doom defe naa ne bu déggee keneen wax ko ca àll ba walla keneen ñàkk koo suturaal waru koo naqadi parce que moom mi nga xam ne moo sukk jur ëmb juróom-ñeenti weer jur moom moo mën a wuññi sutura doomam kon keneen ku wuññi suturaam waru koo metti mais gisoo ni tamit doguma la fi nga xamee ni ci kër gi comme boroom kër war na suturaal jabaram mais des fois dañuy am ñun acte yu ñuy doxalee su fekkente ne nit ki mu ngi nekk ci biiri nawleem am na nooy doxalee foofu am na ñoo xam ne boo leen kiiwee ci biir nit rek ñu toroxal la ci biir nit. waaw loolu bu amee yow yaa ko chercher sa bopp. parce que yow mi nga xam ne jabar nga ci biir kër gi dama wax ñaari côté yépp dama ne jigéen ji suturaal jëkkëram. jëkkër ji suturaal jabaram. bon bu fekkee ne nag comme ni nga wax nii ku jigéen ki. ñëw na di defee noo xam ne naka sa dul noonu la ba jëkkëram war a mën a ñàkk maîtrise ba toroxal ko ci biir nit ñi bu boobaa moom moo ko def parce que nit ki defe naa ne mooy loolu dafa war a am sutura ci boppam dëgg la ba nga xamante ne su nit ñëwee rax leen yow lu sa ayib yëngatu war nga koo dalal dëgg la denc sa ayib ba kooka dem leneen looy def nga def ko mais su fekkee ne tamit yow dangaa yor li mag ñi daan wax naan rab buy bañ ay nit am na maanaam yow heure bu nit ñi toogee rek foog nga wane sa bopp waaw di nga def yoo xamante ne tout le temps il faut ñu delloo la sa place kooku yow yaa wuññi sa sutura kon buñ la ñàkkee suturaal yow la du sa boroom kër sax yow moom yaa indi li tax ñu ñàkk laa suturaal waaw ndax boo nëbboon sab ayib amaana sa jëkkër du la ñàkk suturaal ci balay toroxal ci biir nit ñi waaw du la toroxal ci biir nit ñi pour dellu si sa question bi nga posé léegi loolu moom am na mais gis naa si ñoo xam ne koo xam ne si mbirum pour man nit ki li mu am jox la ko dem loola marché histoire la nag boo xam ne dañ koy gis fii ku nekk ak la nga am ngay joxe mais danga ciy gis koo xamante ne yow tey buñ la sànnee benn billet 1000 francs wala 2000 francs boo demee ndugal li tolloog moom xam ne loolu la sa jëkkër loolu la poosam tollool mais danga koy weer taxaw ne ko sama nawle sàngam jëkkëram 5000 la koy jox lii la koy jox te xamoo ni peut-être am na ci góor ñoo xam ne ay nitu kersa lañ te dama yaakaar képp ku jur sa doom yore njaboot bëgg nga ñu mel ni njabootu ñëpp waaw mais des fois yàlla dafay bind te tolloolewul mais nga gis ci koo xamante ni am na nag jigéen ñoo xam ne boo leen joxee 500 ñu tegal la ca 2000 wala 2500 wala 3000 sax wala lu ko ëpp mais si ñun li ñu baaxoo danga ciy gis suñu nawle jigéen yoo xam ne dañuy weer seen jëkkër yi par rapport ak li nga xam ne loolu la ñu am ci seen poche te xam nga tamit loolu du sutura Adja Sali
loolu du sutura. ba pare li ci nekk mooy lenn. weer nga sa jëkkër waaye weer nga sa bopp. sa bopp. ndax jigéen nag sagam la am. ci biir këram. jigéen dafa war di sagal boppam. dëgg la. dinañu xëy bañ laa jox dépense. dafi daan am ci maam yi. daan fi am même ci génération bi ñu toll ñu xëy jox la dépense lañ la jox. yow fekk denc nga dara wala yoroon nga leen. nga dem jël ko def ko ca. dem togg ba mu baax nga tegal sa jëkkër. mu lekk ba suur sagal nga sa bopp sagal nga ko waaye tamit. am na rôle boo xam ne boo joué boo xam ne bu jëm ci sag njaboot lay doon ëllëg. lu la yàlla di fay ci sag njaboot ëllëg. bu bokk la ki wax nag. parce que def ko ba pare wax ko moom kooku moom du sutura. amee te boo ko defee sax say doom nga ko defal. waaw def sa ko bopp wax nga ko defal. du sutura. parce que nit ki lu muy def ci biir këram rek. defe naa dafa war a ànd ak sutura. am na mère boo xam ni dañ doon waxtaan ci thème bi. xam naa. bu fekkonte ne mënoon na dugg sax dafay dugg. may expliquer que ni. toll woon na jamono yoo xam ni. da daan toog pour lu mu dugal ci gémmiñam sax problème la. te rus na jël dem di ñaan kenn. walla mu koy wax soxlaam. mu ne ma du rëy. waaye ku la defal benn tey. bu subaa mu yóbbu la sa marché ba doom te lii du sutura. dëgg la mu ne ma dama daan bàyyi ba xale yi. bu ñu ngoon si nii pour ñu war a lekk su ma débrouillé ba ñu am lu ñu lekk rek si añ bi. reer duñ ci jaar. damay teg sama cin bàyyi leen def ci samam ndox di wàññi sama gaz. ne leen damay togg gëmloo leen ko. ba ñu nelaw ñoom ñépp ma dem tërali. noonu laa koy jàppoo. bu ñu xëyee dem nuñ koy waxee te xëy dem jàngi. balaa ñoo wàcc nag. ma débrouillé wu pour am lu ma leen jox. mu ne ma loolu yëpp jaar naa si. te tey gisuma ku mu mënul dimbali. waaw gisuma tey ku mu mënul dimbali. waaw parce que ma nekk nag thème bi ñun dañuy soxla loo xam ne genre yu mel nii nga xam ne dund nañ loolu. tey boo wootee walla nga wax si sax gars yi dinañ gën a xam nañ ne am na. mais nit li mu dund loolu la mën a wax. pour wan ni rek tey ji ñun jamono bi Adja Sali képp koo xamante ne tey defoon nañ la loolu nga nekk xalaatuma toog sama doom yi lekkuñu xam nga commencé ka weer di tësi di tey jii tey la ka lam doon muñ moom la ko yàlla fay njaboot gu baax ba tey muy dimbali ay nit. macha allah moo tax chaque jour booy jàngale bu nekk rek di nga gis si ñoo jàngee wala ñoo royee pour war a mën a muñ. ndax bàyyil nañ ñu fi nag ay nit yu baax yoo xam ni jaar nañ foo xam ne aussi mën nañuy jël ay référence ak ay exemple yu baax si ñoom pour mën a def lu baax. xam nga ne ki jël cin teg ci ndox di baxal amul lu ko neex amul lu ko neex. te amaana tey bu amoon lu ñuy lekk da koy joxe toog moom du lekk borom këram du lekk. lu gën a metti loolu. te yàlla mi séddale moo ko teg loolu. dëgg la. gis nga kaa boobu noonu mu dund. bëri nañu ko dund macha allah am na ñu bëri ñu ko dund. wax dëgg yàlla. dadi xam nga comme nii rek am na ñoo xamante ne. ni mu ko waxee la mënuñoo génn di ñaanaani. seen ngor mayu leen ko. am nañ sutura soo xam ne seen biir kër. wax dëgg yàlla mënuñoo génn ne kenn jàppale ma. nañu am mag ju yor lu dul jeex. wala nijaay ju yor lu dul jeex. mënuñu ci dem mais mënuñu dem foofu dañuy toog ak seen sutura ne dégg ak moom. loolu nag da di yar goo xamante ne bu seeni doom seetloo tuuti war koo jàngat ci moom. parce que dafay yaraale doomam. dëgg la benn yaraale na doomam comme li ma la wax joué na rôle boo xamante ne ëllëg ay doomam bu dee kenn dina ci am ku yàlla jox koo xamante ne dina ko teral ba mu tedd. bu dee kenn sax rek yàlla dina ko teral ci njabootam parce que la mu doon sonn te ne muut ak moom. parce que dañuy wax ne booy sonn wala ngay def dara bu ko def ngir ngistal. benn soo ko defee ngir ngistal yàq nga lépp. doo ci am yàlla parce que doo ci am yàlla. doo ci am la nga doon wut tamit. déedéet du ci benn boo ciy am. soo ko defee ngir ñu gërëm la damay defal njuufa waaye dama bëgg njuufa gërëm ma. déedéet yàq nga ko bul xaar ngërëmu njuufa xaaral ngërëmu yàlla. yàlla suñu borom tout le temps lépp looy def rek. mën naa yeex de waaye dina ñëw waaw ki nga koy defal. yow kalaame ko ak yàlla rek. li ngay def na doon diggante yow ak moom ak suñu borom. dëgg la. li ci des bàyyil noonu mu sedd bul xool dara may nit ki sax di xaar mu ne la merci jaru ko. man je me dis que bu amee kii nu mu tuddati ngoru yow boo ko mayee ba pare mun la jërëjëf baax na su la ko waxul amal. esprit boo xamante ne yow da ngay daal di continuer dem te bu la ci dara metti
bu la ci dara metti mais su fekkee ne man damay def te tout le temps damay xaar nit ki na ma félicité na ma ne kii ma yëg ci sama bopp ci loolu. puukareew ñëw na. sa def des na. des na. waaw. Adja Sall li nga wax dama siy dellu si waat ndax am na ñoo xam ne tey. suñu bëggee dimbale nit guddi la ñuy jóg. fekk la ba fa nga nekk yëkkatil teraanga ba ñu am. jox la. te jox la lu tax nag. ñuy wax. lu la mën a dimbali. kenn du ko yëg ne la bu ko ma sàmba yëg bu ko ma démb yëg bu ko ma paate yëg waaye ñi nga xam ne dañuy joxe oo ay caméra wala ñuy joxe teg ko ci rajo diw joxe na lii diw joxe na lii mais ana sutura. ñooñu defuñu ngir yàlla. dañuy ngis tal. ñooñu am na lu tax. bii bu tax ñuy def. ñooñu. dafa am bii bu leen yëkkati ki nga xam ne dafa tëdd ba suuf sedd mu ne pëng-pëng doomam. daan am ci mag ñi. pëng-pëng doomam mu jóg mu ne ko ñëwal mu jóg mu ëmb jox ko demal ci tànt diw. fëggal ci paranteeram. jox ko lii ne ko sama yaay moo la ko jox walla sama papa moo la ko jox nga dimbali kooku ci kër gi kooku xam nga kooku bëggul ko gis. yaakaaroon ne loolu léegi bëreetul si non loolu léegi bu amee jafe na de. bu amee jafe na de waaye bu njëkk ba non danga ko daan gis danga ko daan gis nga yaru ci loolu màgg ci loolu. des fois ñu ne. nit day dimbali waate. nit de moom kii de diw de moom wax dëgg yàlla boo demee ci kiyam mënulaa gàntu parce que lañ ko yare moo tax mënulaa gàntu. tas yaakaar voilà day metti rek mais bu yoroon dërëm sax dina la ne ah man de dërëm bii nga fi fekk jàpp ci. toog moom xaar yàlla. ba yàlla ñëwaat fekk ko fa te day du yàgg nag ci minute yi ci topp yàlla day dikkaat jox ko loo xamante ne. macha allah am na dara seen loxo lu ëpp loolu mu la joxoon. donc mag ñi noonu lañ daan def. dañ daan tëdd ba guddi suuf sedd ñun la pëng-pëng nga jóg ñun la demal ci tànt diw jox ko lii nga ngëpp jow doo lijjanti doo xool. ngëpp da ngay ngëpp rek ñëw tànt diw sama yaay la ko jox. mu ne ay waay jërëjëf nga waññeeku dem. des fois ci palanteer ngay taxaw fëgg. ndax doo bëgg sax. sutura si dina tax ba nit ñi ci biir kër gi sax doo bëgg ñu gis la wala ñu dégg la kenn du xam moom dañuy xëy gis ko rek mu yor loola di def la muy def yow moom ba ngeen di daje mu lay kii sax nga ne mag ñi yooyu dafa nekkoon ci ñoom mais léegi jamono ji moo dem ba nga xamante ne ku ci xëy suba ba ngoon li may wax ni rek yaa ngi xooloo wuññee sutura jàmbur dëgg la saa soo xëyee suba ki a ngi toog ci ruqam ah déedéet naa fexe ba xool lan la toogee li mu toog ci suuf lan moo nekk ci kii di ko gas ba mu yegg. loolu moo fi nekk léegi. et muy lu dangereux macha allah. muy lu dangereux wax dëgg yàlla. loo xamante ne kenn mun laax lu mu doon te léegi moom la ñuy dund fii nii moom la ñuy dund bu méttee métti. xam naa génération bii mujj nag ah war nañ tamit du gëstu li fi maam yi bàyyi woon xam ne sutura amoon na fi. yar amoon na fi. teraanga mu ngi fi woon teraanga Sénégal bi ñuy wax nii naan teraanga Sénégal mais dafa yar. xaaral ñu jël ki nekk si ligne bi ba xam allo. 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 dafa dagg. xam naa dafa yàgg bu ma nee dugg mu duggaat waaw dafa yàgg si ligne bi. donc loolu dafa amoon. sutura mag ñi dañoo amoon sutura. ba nga xamante ne wax dëgg yàlla. seen lépp luñ daan def rek ci sutura. di nga toog nii ak say waajur. ñu def teraanga ci biir fi nga toog te yow doo xam nu mu demee. dëgg la yow mi toog yow xale bi doo xam nu mu demee. ndax nañuy waxantee ci seen biir ba yëf ya ñu def ko ba mu sotti. te yow mi toog yow xale doo ci xam dara. waaw. yooyu yëpp xeetu sutura la yoo xamante ne mag ñi dañ ko daan dunde di ci yar seen njaboot waaw di ci yar seen njaboot. ñun nag li ñu manqué moom li ma waxoon ca thème ba nga xam ne rek. ci biir kër yi. dañ dul yar suñuy doom ci base yi fi maam yi bàyyi woon. dafa am solo sa doom njuufa sa doom mun nga des fois nga yónni ko pour mu def lu baax. mu defi lu baax comme ça mu xam ne. lii dafa bokk ci ñun moom dafa war a def lu baax. di toog ak moom di waxtaan ak moom. naan ko lii jëf ju baax la joo xamante ni danga ko war di def. sa diw da nga war di may nii da nga war di def nangam ku la def exposé problème da nga ko war loo ci mën nga defal ko ko. mais danga naan Juufa ñun génération bi ñu ne sama bopp rek da cee bëri. maanaam sama bopp.
maanaam sa doom daal lijjanti woo ko pour mu defal ñam war a defal wala ji déedéet yow bu lay defal rek c'est l'essentiel te dafa am solo des fois nga ne xëy sa doom tante diw mii da nga defoon ak moom nangam par exemple léeg-léeg nga jël sa doom jox ko diw mu yaral la ko wala dara tante diw moom teraanga dafa war seen diggante yooyu da nga koy wax xale bi mu loolu ku baax moo koy def waaw yow diw mii lii ak lii laa seq ak moom kon diw mii da nga war a seq ak moom teraanga ji yooyu da di yoo base yoo xamante ne da nga koy instauré ci xale bi di ko jàngal muy màgg ak moom mu xam ne moom dafa am lu ko war waaw dafa am lu ko war ci nit ñi dafa am lu ko war ak ci société bi waaw mais ñun fi mu ne nii da ngay jël sa doom rek macha allah léeg-léeg xale yi ñun ñoo leen di jàngal ñàkk sutura gi ñun ñoo koy jàngal suñuy doom noo dëgg la ñoo koy jàngal suñuy doom li ngay wax ni am na solo waaw da ngay yàkkamti sa doom ñëw tante diw am nga ak moom problème wala dara wala seq ngeen leen nga ñëw toog ak sa doom tante diw de nangam posé problème bi yëpp nga nettali ko kële dafa sutura la duggee sa biir kër ñëw wax ak yow ci sutura mais yow woo nga sa doom mettre ko au courant ci loolu lépp mu waxanteeg yow su dee xale bu téyewul làmmiñam mu génn dajeeg xaritam wala leneenam tante diw de moom boo ko gisee nangam pourtant ñëw na sama kër ne sama yaay nangam waaw loolu sutura amati na fa déedéet ba pare nga jàngal sa doom muy nettali en tout cas dañuy ñëwaat ci base yar bi ngay wax rek ndax it bu ñu raflee yar mooy waral loolu nga wax noonu yépp am nit boo yaree sa doom dëgg jàngal ko sutura comme ni nga wax xamal ko àdduna ba nga xam ne lu bari dafay gis nga koy jëflanteeg ay nit ci lu baax mu ciy teg bëtam defe naa xale boobu day màgg mais day doon yaayam ëllëg dina jomb di def yenn yi walla mu koy jëfee am na nag ñoo xam ne yu si aussi dañ leen di yar def si ñoom li nga war a def ñoom ñu yor seen jikko bopp am na nag ndey yoo xam ne dañuy jàpp seen doom yi duñ leen bàyyi à tout le temps di leen ñaax ci comme li nga wax rek yaay diw dee ko taxaw da nga ko war a defal ba loolu nekk ci ñoom ba mu doon habitude loolu habitude lay doon ci ñoom mais soo defee Adja Sali koo dégg sa doom defal naka nga nekk di nga yeex a am dara parce que yow yaa ngi am ay problème yoo xam ne war nga ko def wàcce ko fi dem di lijjanti keneen li nga war a def nii kook bu yàggee dootul joxe dafay soxor te amaana muy bokk si ñi nga xam ne sax képp ku mu jox puukare la koy duggee donc ñi ngi ñaan ñu duggaat rek kii doon woote mu duggaat xam naa ligne bi moo xawoon a xat rek mu dugg 206 la 209 nga déglu dalal ton bi boo paree nga def 54 pour dugg ci émission bi ñu ngi déglu ñoom ñëpp ku ci nekk dugg rek participer ci émission bi am na solo donc ñuy ñëw rek ba tey rek comme ni nga ko waxee rek xam naa ne bu ñuy wax ci affaire sutura lépp ci biir kër gi la ëppee ndax suturaalante ci waaye ñaar ñiy dencante indi ci doom yi indi ci yaay ak doom lépp ci biir kër gi la rek mënuñu génn kër gi donc li ñu mën a wax rek ni nga ko waxee rek moo fi nekk lépp base yar la diine la teg sa doom ci fi mu war a tegu la ba tax ëllëg ci biir tey lépp loo bëgg ci moom ci sutura yàlla mën na la ko defal mais da ngay gis ñoo xam ne tamit ngistal dafa bëri tey looy def te gërëmuñ la ci caméra yi walla ñu def ko ci rajo yi fépp du dem dinga fi gis nit ku feebar di ñaan yàlla ku ko dimbali mais dangay gis ñu ko tane fuuf mais balaa ñoo mën a dugal seen xaalis ci moom média dugg ci tey lu mel nii émission bi am ñu teg yëf yi ci plateau naan ku koy dimbali dëgg la nag buñ ko dimbalee dina jël mais est-ce que gënul woon aussi def ko ci suuf ba nga xam ne du aajo yóbbu télévision walla ci rajo yi te loolu dafa jafe léegi yaa Adja xam nga loolu léegi nit ñi dangay waaru ñi nga xam ne comme ni nga wax ñi nga xam ne ñooy dimbali te wut ci yàlla rek dafa bëreetul dëgg la parce que léegi képp ko ñi nga xam ne dañuy dimbali am na nag wax dëgg yàlla am na ñuy taxawu doomu aadama macha allah ñu ngi taxawu doomu aadama yi te wutuñu ci dara ngërëm sax bëgguñu nga wax leen ko des fois dañ la koy defal sax
te duñu bëgg mu feeñ. mooy ñi jóg guddi rek di la fëgg. duñu bëgg sax mu feeñ wax dëgg yàlla dimbali waate macha allah am na fi lool nag sax wax dëgg yàlla. bari na fi waaw mais am na ñoo xam ne nag fi mu ne par contre ñoom média ba la ñu kii parce que ñooñu nag loolu la ñuy wut. xam nga nag tur la ñuy wut ñooñu sax taxuñu ñuy wax. tur la ñuy wut ñàkk sutura rek parce que sax tax nañ ñuy wax. parce que bëgg nañ ñu revenir. bëgg nañ ñu dellu ginnaaw. parce que nit ki nag lu mu nekk. xëy na buñ ci waxtaanee ak moom mun na am yàlla may ko. mu réfléchir ci tëdd kan xamul làmmiñ boo xamante ne am na barke te mën a tourner nit kooka mën na xëy na déglu émission bi ne ah njuufakat lii mu wax nii wax nga dëgg kat man kat lii may def jaaduwul kon mën naa dellu si parce que sutura nag wax dëgg yàlla am na te base bi te ñii koy def ñi nga xam ne ñooy dimbaliwaate ñu ci bëri xëy na âgé nañ tuuti waaw âgé nañ am na ay xale yoo xam ne peut-être ñu ngi fi di dimbaliwaate mais am na ñu âgé ñoo xamante ne ñoom ñoo nekk ci kii bi di dimbaliwaate fi mu ne nii donc ñooñu suñu déggee tey jii nga wax mun na am ñu dellu si ginnaaw ñëw di def te yàlla tax parce que koy dimbali te yàlla tax yàlla fay la ndax dañuy wax ne yàlla dafa am ñoo xam ne seen wërsëg da koy jaarale ci nit boo bokkee ci ñooñu nga xam ne dafa am wërsëg yu la yàlla jox pour nga jox ko nit ñi defe naa ne war nga koo séddaleel yàlla en douce kenn bañ koo yëg ndax yàlla xëy na lennam feeñalu ko mu ne fàng ñun ñooy feeñal mais moom ku muy defal rek sutura la defale li mu la defal lépp dëgg la ci sutura la formé dëgg la ci la defale lépp donc yow yaay génne xëy na yaay wax li ne ci yow lépp lu ne ci yow nit moo ko génneel boppam wax ko ne lii nangam lii ba ñëpp xamal la mais sinon kon amaana lépp kumpa lay doon ci yow waaw donc noonu mu demee nit ki bu la yàlla joxee wërsëg ni la nga jaarale ay nit ñoo xam ne dañuy ñëw yàlla moo leen yabal ci yow dëgg la ñu war a ñëw ci yow diis la soxla pour nga fajal leen ko loolu nag su amee yow mi nga xam ne ñëw nañ ci yow bul naagu waaw bul naagu waaw bul naagu da ngay xam ne yàlla moo la indil ñooñu sa wërsëg ci ñoom la jaare mu ñëw nga war leen koo jox de ce fait boo leen koy jox ne da ngay gis ne yàlla day yokk tout le temps sa wërsëg muy ñëw day yokk sa wërsëg muy ñëw chaque jour da ngay gis ne heure bu problème boobu laata ñëw rek yàlla teg na solution bi bu yàgg jox la li mu koy kiyee suñuy egsi rek da nga koy joxe parce que yàlla noppi na daal moo ko defee noonu waaw ñun nag loolu lañ dul xam mooy suñu problème loolu lañ dul xam moo tax day compliqué des fois ba nga xamante ne yu ne la ñuy dugg ba ci ki nga xamante ne dafa yor boutique am di jaay kooku war a am sutura la ña laal nga point bu am solo waaw kooku ku war a am sutura la ndax dafay jaay ko waaw day jaay nit ki di ñëw di jënd si moom façon bu ne ngay gis macha allah façon bu ne ngay gis loolu su amee yow su fekkee ne amoo mat amoo sutura sama waay chaque jour da ngay weer nit ñi di weer te du yoon man damay wax tout le temps ne yàlla ki mu watati indi ko sa boutique mu ñëw di jënd ñëw ne la lebal ma nga lebal ko defe naa ne war nga koo mën a suturaal ba mu dellu si ñëw joxaat la li mu jëloon ci yow am na xëy na ñoo xam ne dinañ xaabaabal am na ñoo xam ne ñu bon lañu ñoo xam ne tamit ñu ngi ci biir ñoom dañuy ñëw rien que pour arnaquer la lépp la wala dara dem après duñ la nangoo fay ak yooyu yëpp am na ci mais damay wax ne tout le temps rek yow amaluk dal ak mat goo xamante ne rek tout le temps day leer carte gi fa muy mujje tout le temps day leer nit dina ñëw ci yow ne la sama jëkkër par exemple dama waroon a ngénte mais maa ngi nii aw ma sax lu ma sol nga xoole ko sa bopp dëgg la nga suturaal ko ndax bés boobu la am muy mbégteem defaral ko ba mu baax nga suturaal ko jël la mu kii daal di koy jox mu dem mu def la muy def ne yow moom yow mi nga xam ne yaa ko joxoon da lay toroxal parce que noonu laa ko gisee mais su la naree toroxal moom mooy toroxal waaw parce que jox nga ko mu def li muy def ba pare en revanche ñàkk warmaal la mu waxante woon ak yow mooy bëgg laa toroxal mais su xalaatee ni yàlla mën na ko nattu beneen yoon même problème bi arrivé ko du ñëwaat mais duñu ko seete noonu ci moment boobu noonu mooy problème bi duñ ko xoolee noonu gis nga fi mu ne nii balaa ñuy naan cirib seen loxo ñuy màtt di wëndeel rek fekk ne booba xam nañ ne ay bu ma yëgoon fay ko ndax tey maa ngi ak problème bu double loolu nga xamante ne moom la dëgg la
ndax nag ki nga dem ci moom mu fajal la ak ku mu mënti doon. ñëw léegi beneen boo soxlaa amaana beneen soxla boobu bu ñëwee da ngay sawar pour taxaw jàppale ma mais nit ñi musuñu. waaw parce que am na yoo xam ne boo ko defee nit ki dootoo jaar buntu bitigam. dootoo ko defati. nit ki da ngay ñëw mooy li ma la wax rek nga suturaal ko moom mu ne tey ma toroxal ko. amee moom mooy toroxa. loolu la de. moom mooy torox te fekk ne yàlla moom noppi na démb. ku yàlla toroxalul daal boo ko bëggee toroxal yow. yàlla noppi na démb. moo tax doy na waar sutura dafa bëri lu mu ëmb li mu ëmb de. li mu ëmb dafa bëri. dafa yaatu. ba si nee nañ ku amul sutura waroo mën a nit ku faatu nga koy sang. xam nga sutura. lu ne ngay gis. façon nit bu ne la yàlla di nattoo. tey nit génn àdduna loo gis ci moom boo amul sutura ñépp xam ko. am na tey nu muy defee lépp danga koy génnee. te foofu mu tëdd noonu de. di nga fa jaar moo tax yàlla dafay jël nit ñoo xam ne boo xoolee ay mag la ñuy doon. mais bu dul mag mu am sutura rek waru ko def. dañ lay wax ne kuy sang néew foog mu am sutura. il faut mu am sutura dëgg-dëgg. parce que du n'importe qui moo ko mën a def. mais dañuy préférer des fois sax yàlla na yéex mais sa proche boo xam ne. bien sûr ku ne da ko war a jàng moo sës si yow. waaw koo xam ne tey lépp lu mu fekk ci yow. dina ko defar te kenn du ko yëg. kenn du ko xam. waaye ay boo jëlee koo xam ne mel ni man su ma génnee naan kii de nii la mel kii de nii la te xamuñu ne fa nga tëdd tey. yàlla moo la fa tëral amaana boo sañoon kenn du la tiim walla kenn du la laal te danga daan ba ngay dund mosoo nangu kenn ku gis sa cër walla ku liñ naan dee mooy xawi sutura daal. waaw moo mel noonu. su ñuy wax sutura nag ci ñooñu sax nag lañ ko gën a sàkkoo nga xam ne tey boo yoree ku génn àdduna danga koy suturaal. Adja Ndioufa dama lay wax ne la. yàlla dafa suturaal ba boo génnee àdduna sax dala suturaal. moo waral buñ lay sang ñu lay muur di la sang ci biir. sa parti yooyu ñu lay muur. yàlla moo njëkk suturaal nit. yàlla dafa suturaal nit ba ngay génn àddina mu di la suturaal ba ngay dem denc sax kenn du la denc noonu. waaw daanaka sa lépp la ñuy lëmës. jeex na taal ba nga xam ne sa dara du feeñ. mu ngoog te même buñ lay sang. dañuy muur di sang. sa parti yëpp dañ koy muur. macha allah di la sang ci biir. di la sang ci biir donc yàlla moo njëkk a suturaal nit. yàlla bëggul vraiment ko wuññi sutura nit. déedéet. bëggul ko wuññi sutura nit. surtout ci cas boobu. waaw ci cas boobu surtout. wax dëgg yàlla. surtout ci cas parce que nit ku génn àddina defe naa ne yow boo xoolee ni mu tëddee. ne maw sa xel war na nekk ci nga nekk place am yow war ngaa mën a tëdd place am. billaay wallaay. ni man tey su ma tëddee fii. waaw. te xam ne di nga fa tëdd. foofu nga war a tëdd place am ba tax na defe naa ne. leneen nga war a xalaat sa digganteeg yàlla dara waru faa dox leneen. mukk yow yàlla rek nga war a gis. looy def yàlla nga war a gis. waroo gis leneen lu dul yàlla. kon su sa xel di nekk ci génn foofu ñëw di nettali na néew ba mel ak na néew ba kii allah akbar. mais dañuy dem ba ci armeel yi. armeel yi denc bi. da ngay gis léegi caméra yi di wane loolu. portable yi di vidéo di photo. mais ana sutura. te bu jëkkoon loolu amul. armeel sax nit dëgg la sa téléphone war na fa dugg. mais pour man moo tax it tey jii. wala oustaz waroon na ñëw. ndax dama xam ne lu bari rek tey su ñëwoon dina ci mën a sori. ba nit ñi gën a xam. lan la yàlla wax ci loolu. mais gis nañ ni ba ci biir armeel yi sax da ngay gis koo xam ne day dugg armeel yor téléphone am. di sinap ci biir armeel bi. ñuy rob ngay filmer. wala ngay wuy téléphone di wax ci kaw. te loolu yëpp est-ce que bokk na ci suturaal nit ki. bokkul ci sutura nit ku génn àdduna boo koy gungee ba fi mu bokkul ci yar. bokkul ci war nga am neneen noo war a comporté woo. nu dul di jëfee noo xam ne danga mel ni yow lii du la dal daal. bokkul ci yar te amul sutura.
ndax nag ki tëdd ñu war koo denc nga ñëw di sinap ay néew. maara day taali léegi dañ naan. àddina dafa yàqu. yàqu na. àddina dafa yàqu. parce que bu ñuy demee bay sinap ay néew. dem ci armée bàmmeel léegi dara umpeetul ba ci kan mi yépp nga di ko lii. dara te bu jëkk ba nga xamante ne bu newaan nit faatu na ci koñ boobu. ñi nga xam ne même mag ñi sax ñemewuñ ko woon lool. macha allah dee. mag ñi sax ñemewuñ ko woon lool. boo duggee ci internet bi léegi lépp ngay gis. léegi nag bu ñu demee ba nga xamante ne. ci net bi dañ ciy wane. ni ñuy sangee néew. waaw ni ñuy defari néew ba ni ñuy dencee lépp. gaa mun nañ ko wane pour jàngale. waaw ci côté boobu xëy na mun nañ ko wane ngir jàngale. parce que ku ne war na ko. war nga ko mën waa dëgg la. ku ne war nga ko mën ci ñun ndax nag jamono fi mu toll nii. defe naa ne liñ naan balaa ngay dee fiddaawul sa bopp. bala ngaa dem ndax gaa yi taluñu kenn. talatuñ ko. mooy noonu la amee ci kër gu famille bu nekk. war a mën a am ñoo xam ne dañuy sang néew. dëgg la nga xam ne ku fa faatu moom dina ko mën a taxawu. ba li war ci moom lépp ñu def ko ci ba jébbal ko suñu borom. parce que nit ñi des fois comme ni ngay wax ñiy sang ñu du leen fay xaalis a leen yóbbu. donc ñoom xaalis la ñuy wut si. donc na ma yàlla jéggal mi am na ñu koy def mu baax mais am na ñoo xam ni ñu ko defee noonu la. donc famille bu ne nañu góorgóorlu kooku moom wax dëgg yàlla nañ ci ñaax suñu bopp nañ ci ñaax suñu bopp ba nga xamante ne. famille bu ne am ñoo xam ne ku génn ca kër ga. muy côté góor waaw muy côté jigéen. am ñoo xam ne dañ ko ñemewul aussi. waaw ñu mën a kii mais famille bu ne dina ci am ñoo xam ne xëy na. buñ ko seetee ba seet am na ci ñu yàlla di may. courage boobu. dëgg la waaw am na ci ñu yàlla di may courage nga xamante ne. wax dëgg c'est pas yombul nag. ndax soo ko tiimee waratoo jooy waratoo def leneen te su dee sa proche dëgg nga tiim ko des fois. xam nga mooy loolu boo tiimee waroo jooy. déedéet boo ko tiimee waratoo jooy. soo naree jooy sax bu dee ki lay jàppale pour sang ak yooyu da lay génne ci biti nga génn. loolu mooy dafa doy waar daal waaw. ñoo ngi dugg ci lu triste waaye nag boo ñimewul wala yooyu mook àdduna ñoo ànd. li ñu dugg ci sax. te mooy sutura bi waaw sutura see tax ñu dugg ci noonu sax. mais baax na quand même ñu bëri xam si wax dëgg yàlla. ku nekk daal wax dëgg yàlla ci looy yëngu. loo ma mënti doon ci àdduna. war nga cee mën a suturaal. jiital ci sutura war nga jiital sutura ci lépp looy def. waaw xëy na suñu nag génnee yàlla mayu ko ñëpp nag. waaw waaye jàng ak jéem rek parce que tamit ku yàlla mayul sutura moom. bilaay lu bëri si àdduna rate nga ko de. des na parce que dafa war a bokk si nit. li moo tax gis nga keroog laal nañ ci lundi bi point yu bëri. mais du gis nga ne vendredi bi am na yeneen point yoo xam ne sax laaluñu ko woon parce que tey jii mën nañ ci nekk di ci wax. à chaque fois ngay wax rek am point yooyu teg yoo xam ne di nga si mun a wax. gis nga dem nañ si ba ñi nga xam ne tey buñ génnee ci côté bu triste bi ñu duggoon. bien vrai que mook dund ñoo ànd. yàlla moo ko def. yàlla na yéex te fekk ñu ci lu neex suñu borom. yàlla dajale ñoo ay nit yu am sutura. yu lay taxawu. donc buñ jógee foofu dañuy dem ba si ñi nga xam ne suñu mbokk jigéen yi di dem marché léegi xam nga lu ñu xewal mbuus. est-ce que mbuus sutura la Adja. lu ñàkk sutura si dem marché loxo neen ngay yor. boo demee ba marché lépp lu ñu la defal lu nekk ci mbuus bi nga ŋàbb ko yaa ngi romb nit muy xam yow lan moo nekk ci sa mbuus. waaw dëgg la te yàlla defaloon ñu am ay jumtukaay yu mel ni peñe marché. sio bu jëkkoon suñu maam yeeg suñu yaay yi leget lañ daan jël. bu ñu nduggee ba mu fees ñu taawu ko wala ñu yanu ko. donc kenn du xam lu nekk ci biir. mais léegi dara umpeetul. yow looy togg tey boo ma rombee ma xam ko. loolu bokkul ci sutura Adja. a ñàkk sutura rek ñàkk suturaal sa bopp. ndax yow la ngay yóbbu sa marché. di ko jëndi defe naa ne war nga cee am sutura. damay wax ne man sama àdduna lu ma ci gën a bañ. àndandoo marché. àndandoo. dem looy jënd. looy nàngam looy nii loolu la ma yàlla gën a bañ loo. looy jënd. waaw maanaam xale yi léegi. ngay génn par exemple comme sa goro sama goro affaire yooyu. ñuy dem marché. génn bëgg a àndandoo def groupe. xam nga ni ma la. buñ demee booy jënd karoot ñoo xam ne ñaar fukki dërëmu karoot nga jënd kee fukki dërëmu kii la jënd kee nàngam loolu la ma yàlla gën a bañ loo. groupe bi daal. groupe bi di dem waaw. ndax ku nekk di nga xam ne sa morom bu ñu demee seen kër tey de kër taa diw
lii lay nangam lii la jël goroom jënd lii la nangamam jënd déedéet man damay ne sama waa kër ànduloowuma leen nax nit marché bu ngeen di jënd même bu ngeen di dolli ji ndugg ànduloowuma leen nax nit marché demal jënd la ngay jënd nga ñëwal sa bopp sama yaay daf ma daan wax ne ma jeeg bu am sutura mu ne naa mu ne ma bu xëyee suba di dund non seulement dana teel a dem marché dëgg la dina teel a dem marché muy dugg mu def ko leketam sama yaay bu nduggaan ba pare xam nga nu muy def leketam day jël torchon yu weex tàll la jëloon def ko marque croix ci yoon kii bi ci rebord bi ak ci digg bi su duggee ba pare day jël torchon bi muur ko ci kaw leket gi ak am sutura muur ko ci kaw leket gi ba mu muuru mëdd mu teg leketam fii wala mu teg ko nii gàddu di ñëw mais ñun lu tax mënatuñ def loolu mu gis nga keroog wax naa la fii benn kàddu ne la ndey dina sëy ba jaay doom ja te yëgu ci dara waaye ndey dina sëy ba lambal doom ja tus la ca yëgul dëgg la sama goro sama papay jëkkër dama ko daan romb comme ñun ñëpp ñoo bokk benn koñ bu ñu dëkk dëgg la dama ko daan romb des fois mu ne ma xée ana sama jigéen ma ne ko mu nga fa mu ne ma rafet ndugg bu rafet nduggee ba teg ko fii macha allah da ngay waaru waaw am sutura ci boppam ba nga xamante ne nduggam kenn du ko gis da koy ndugg muur ko ba mu normal mu gàddu ko teg fii ci kaw leketam wala mu teeñu yenu ko daal di ñëw boo nee nii mu ne àddina juróom-ñaar jeeg buy dugg ci mbuus wala muy dugg ci loo xam ne nit ñi dañ koy gis moom la ma yàlla gën a bañ moo am nag léegi te léegi nag xale yi ñëpp a koy def nag ndax loo gis rek règle boo gis moom am na ay exception dëgg la dafa bëri léegi dafa bëri xale yi xëy na la maa ngi dem marché moo tax loxo neen lay yóbbu moo taxit tout le temps boo ñëwee xam nga lan la lay wax ndax amoo mbuus ndugg mu tas ci mbedd mi nga gàddu mbuus ma ba mu yàgg mu ne pàcc toj waaw mu ne wesar ñëpp xam na ne di la forle ku romb sëgg di la forle am na sutura du sutura de ma nekk du sutura de war nañ seetaat suñu bopp en tout cas jigéen yi mel ni asugay ma ca kër ga moom war nañu bàyyee gàddu mbuus ma ne ko war nañ seetaat suñu di jël siyo marché wala ñuy jël peñe marché comme ni ñu ko daan defee parce que wax dëgg boo mënul yor leget sax léegi leget day lawtaan sax nag moo tax mag ñi daan ko def waaw mais bu fekkee da nga gis boo xëyee suba foog nga am dugg leket boo koy nduggee saa boo xëyee suba foog nga am xaalis mais leget léegi dafa raar sibet lañ siy def wala war nañ koo am nag léegi de am na ci kër yi waaye sibet war nañ koo am de lañ koy doyee si biir kër yi mais génn nii ngàbbu leget di dem war nañ koo am de man de gisatuma ko leket de wax dëgg yàlla man gisatuma ko dañ koo bàyyi rek waaye bu leget raaree sax peñe marché yaa ngi fi am kubéer yu rafet yu ñu defar wax dëgg yàlla am na ñoo xam ne bu ñu amul peñe marché siyo yaa ngi fi waaw dëgg la soo defee sa siyo boo bañee comme ni nga wax sa yaay nu mu daan def jël sa torson rek wala nga tëj bu dee siyo bu amul kubéer sax mën nga waaw dëgg la de xam nga mais dafay mel da ngay gis koo xam ne day duy ŋàbb mbuus mi pàcc xam nga lu ci bëri mu ne pàcc bokkul aussi si sutura te yàlla mën na la dajale koo xam ne yow la nga yor ci sa ndugg ba mu fees wallaay amul sax ndeysaan lu mu wallaay yu mel noonu nëbb yu mel noonu nag loolu moo tax ngay war a di nëbb toujours li ngay def Adja pour xalaat ñeneen waaw ñu ne looy togg sa kër te xalaat ne ki nga dendeel kër ci côté yi mënoo ko cee tibbal mu ñam ci na nga fexe ba xet ga bu mu génn xet ga bu mu leen xeeñ ñoom loolu moo ñëw si àqu dëkkandoo rek waaw xet ga bu mu leen xeeñ waaw ndax yow ki nga xamante ne xamoo yaa ngi dëkk ak moom mais xamoo ndax togg na xamoo dara xëy na mu ngi toog ci suturaam mais mu naam toggul añ li am léegi wala toggul leneen yow nga rusi di def sa yu xeeñ ak say kii mu naan céelalal ca kaw nga pare yàq teg toog lekk ak sa xamuloo sax li ngay lekk ak sa njaboot xamuloo sax xam nga yow da nga ne dëkkandoo boo toggee mu xeeñ mais am na ñoo xam ne benn kër lay doon këru location yi nga xamante ne tey kii am na tey kii amul kii yor maanaam yow nga defee noo xam ne tey nit ki lu mu togg amu ko mu ngi tëju si néegam ngay rosi muy xeeñ ngay ñulug muy xeeñ ngay def yi ngay def yëpp te doo ko si seetlu non am na fi de kooku baaxul de am na fi kooku li nga lekk xamoo ko sax wallaahi xamuloo ko xamoo li nga lekk xamuloo ko xamoo sax mais da ngay gis nit ku baax koo xamante ne tey bu dëkkeek yow xam ne sa situation demewul noonu mu tibb may la wala lu muy def boole la si
parce que tamit dangay jàpp ni lii sarax la tey mënoon na la dal nga nekk place am. te amaana tey bu doon yow la moom mu taxaw la. dëgg la Adja dañuy wax ne bu njëkk ba mag ñi dañ daan def bu ñu toggee seen ceeb. bala des ca taat ba weer bi war a ñëwaat dee. ñu jëndaat ravitaillement. loola desoon dañ koy tibb yëpp jox ko ñi nga xam ne néew gi doole yu toog seen biir kër yi. di suturaal seen njaboot te kenn xamul. dëgg la. dañu jël lépp séddale leen ko indiwaat lu bees leew mi yàlla may. tout le temps nag yàlla dalay may loolu muy ñëw. day am. yàlla dala koy may. tout le yow temps de Adja da ngay gis kuy joxe ba nga xam ne wóor na yàlla ni lu mu war a togg moom nit jóge fale ñaan ko sax. munul gàntu day yëkkati jox la ko. bu njëkk ba looloo amoon. suñu wallaahi papa yi daf la koy jox. suñu papa yi dañ daan toog. joxe dépense sax ba pare. nit jóge fale ñëw déey la. sëgg ci yow sama yaay nee na kër ga amul dara wala nangam fekk joxoon nga ko soxna si ba pare de nga ne ko soxna si abal ma li ma la joxoon. daal di koy jox mu delloo la ko nga jox ko moom mu dem. soxna sa xaar. waaye nga jóg génn ñëwaat jox ko moom mu toog. bu dajeeg soxna su ñàkk sutura ba mu tàccu la. non c'est que tamit loolu lépp ci yar la woon ne la lan moo tax yow sa dépense su kër matul. xam nga nangu ko dem joxe loolu lépp ci yar la woon rek. waaw soxna loolu sax la bu fekkee dafa denc sax moom day daal di jóg dem duggi rek jëli ba nga ko. ñëw soo ñëwee daal di koy jox parce que loolu lépp ci suturaal sa borom kër la. suturaal sa bopp la. ndax nit ki jóge ca àll ba ñëw diis la soxlaam ah soo ko joxee yow suturaal nga sa bopp. ba pare dafa am ñu mënul tas yaakaar. waaw te yaakaar moo foor. torop sax ma ne ko yaakaar moo torop foor. ndax ki jóge këram ñëw. yaakaar la lool moo tax mu ñëw. dëgg yow la. romb na ay buntu kër yu bari xëy na ñëw yaakaar la ñëw ci yow. en tout cas saa boo ko ñëwee ci defee yow rek la muy séentu ci yow. bu ko amul lépp tamit lu mu fa mën a amee kës néew rek jox ko mu dem. saa boo ko defee suñu borom balaa ngay soxla. non amul mu werante bettee la ak teraanga boo xam ne doo yaakaar sax fan la jóge wallaay amul fan la werante jóge. gis nga bu ñun buñ doon wóolu yàlla rek. ba kook sunu lépp. kon dana léppay neex baax de. wallaay waaye nag loolu moo jafe ñun dañoo yàkkamti torop loo xam ne yàlla defagu ko. bu ñu wóolu loolu la wóolu yàlla nag moom moo ragal ko boole si. azim macha allah. lu ne mën nga kaa am. non kon léppay baax. waaw loolu la tamit de. léppay baax xam nga des fois ñu ragal yàlla sax te duñ ko wóolu. waaw loolu moom dëgg la. dinañ ko ragal des fois te duñ ko wóolu mais buñ ko wóolu woon rek teg lépp ci moom. teg lépp ci ay loxoom. lépp rek nga gëm ko te mag nga gëm ko nag laa wax. waxuma nag ay gistal loo xam ne wóolu naa yàlla mais wóolu ga du le à 100%. mais boo ko wóoloo rek te muy dëgg rek wallaay chaque jour yàlla di la bett. daf lay suturaal sax. chaque jour. liñ naan yàlla du tëj buntu. tëj fenêtre wàccee rideau non non amul fenn. yàlla dafa bëri sutura. amul moo fenn. tax ñu ne yàlla nee na ku suturaal doomu aadama rek yàlla suñu borom suturaal. kon yàlla nañu yàlla may sutura. allahumma amiin si ñi nga xam ne am nañ ko yàlla na yokk. amiin ñi ko amul it yàlla na ko suñu borom def si ñoom. amiin yaa rabbal parce que dafa nekk loo xam ne aussi jamono bii ñu toll nii Adja. lu ñu rafle la lu ñu rafle la ah ñuy ñaan yàlla suñu borom nag suñu mbokk jigéen yi nga xamante ne lañ koy gën a ñaax. si ñoom ñun ñii bokk ñun. ci ñun la war a njëkkee ndax ñooy yar. ñoo yore njaboot gi. ñoo nekk si biir kër yi. xëy na góor ñi taluñu dara ndax dem uti. waaw mais kon ñun ñoo gën a yeyoo sutura. ñun yaay yi parce que boo juree doom comme ni nga koy waxee rek tey li nga mën a def si moom ba mu am sutura ba am yar benn bi xëy na papaam du bañ sax mais amul temps bi. kon yàlla nañu yàlla gën a ñaax si. ñuy yar suñu njaboot yi ci sutura. te ci yow sax la ko mën a gisee. yow mi yaay ji nekk ci biir kër gi. dëgg la yow la yaay maanaam yaay bibliothèque gu sa doom. yow yaay sa bibliothèque gu doom. dëgg la sa doom ci yow la war a copier lu bëri. muy lu baax di lu bon la nag. dëgg la lépp lu ci bëri ci yaay lay copier ci doom ci yaay lay copier lu bëree sax. xëy na buy jël ci papa ji mun na jël mais yaay ji la gën a copier donc ñun tout le temps mère de famille war nañuy defaraat suñu toogaay. di xool ni ñuy defee. di xool ni ñuy waxe lépp daal ñuy teg suñu doom ci yoon di ko mun ngay def dara defe na sa doom copier ci wata xoolu ko. fekk ne mu ngi lay xool mu ngi copier ci yow. ci lépp te gis nga doom. bu gisee yaayam nekk ci yenn tànk yi. da koy estimer.
lu mu ñàkk xamadi dara. mooy li ñuy wax doom ji jigéen jàngaane woon nday jaay royukaayam. da koy estimer. dina la xool dina la topp surtout doom yi ñu am léegi nga xamante ne macha allah dañoo muus ba mel ni maara day taal. ci lu leen arrangé. dëgg la. lépp lu leen arrangé macha allah mun nañ caa def lu leen saf. dëgg la. moo tax nag dañu jara bàyyi xel. di leen sóor ci lépp lu mu mënti doon. ci biir kër gi. comportement yi. valeurs yi. lépp ñu di ko gistal ci suñu doom yi di ko sol ci seen bopp yi. parce que lu am solo la. njëriñ la daal waa xale bu amee base. xam ay valeur am. dina am personnalité bu am ci moom boo xamante ne. soo jëlee dignité yokkal ko ci. defub yar ci wetam. li nga bëgg yaakaar naa di nga ko am. moom kay ku nga gis ñeeka doomu diw ji rek ngay dégg. ay ak am yar. yal nañu yàlla yaral. yal nañu yàlla taxawul suñu njaboot comme niñ koy waxee. en tout cas point yu sutura bi génnee nañ ci ay point yu bari yoo xam ne. tey solution indiwaale nañ ko ci. parce que loo wax rek dugal nga ci yar. te defe naa base yu lépp lu ñuy wut rek yar la. kon yal nañu yàlla yaral. donc tey jii nag ñuy tëj thème sutura. di bàyyi ba lundi incha allah ñu génne beneen thème. incha allah di ñaan yàlla rek ñëpp di dugg di participer comme niñ koy waxee rek saa su ne. tey nag ma am sama doom. juy anniversaire. macha allah Ndey Fatim Ngom. ñu tuddee ko sama yaay. macha allah. muy Ndey Fatim Ngom di doom si sama rakk bu jigéen. moo ko jur mais xale bi dafa mel ni may yaayam moo ma tax. lépp lu mu soxla si man lay ñëw sonal ma ba bëgg a dee. ne ma tànn yu fa nag ma ko dugalal si télé bi. léegi nag kon Ndey Fatim Ngom. tey ma dee de santul Ngom de Njaay la sant. Ndey Fatim Njaay xam nga turandoo bi moo tax may. Ndey Fatim Njaay. joyeux anniversaire. di la ñaanal gudd fan ak wér. yàlla suturaal la def la mag bu am sutura comme li ñuy ñaan. nga jàng nag. dund bay teral say waajur. di la wax joyeux anniversaire. Ndey Fatim Njaay ñu naa laan Ndey Sekk sama xarit. dundal loo dund doyul. macha allah. Adja Sali ñaanalal ma sama doom anniversaire. yàlla na ko yàlla may gudd fan. may ko wér. amiin may ko barke. amiin may ko sutura ak teraanga. amiin yàggal ko fi ba muy teral ay waajuram. amiin ci barakata rasulilah. amiin yaa rabbi xale bu doy waar la nag temps yi dafa ñëw ne ma damaa bëgg a muuru. ibaadu mu bëgg nga dimba ci utal ma ay kol. damay muuru macha allah. ma woo madame Jara naka dimbale ma. moo ko njëkkee jox juróom-ñaari kol. macha allah. mu ngi noonu xale bi commencé naa muuru. li ngay gis nii photo bi xam naa ne xam dafa yàgg. waroon dama jox sa photo bu mu muuroo. gis nga moom xale bu sant doy yàlla waar la alhamdulilah sant yàlla la. di ñaan yàlla rek mu continuer si saxal macha allah. amiin yaa rabbi. waaye ñoom nag bu ñu amee âge bi moom décidé ci. ñaanal leen rek parce que yàlla moo leen ci xiir. man de xaw ma lu ko bëggaloo dafa ñëw rek. dafa mu nekk si xelam. waaw yàlla moom moo ngi noonu ki mbiram. waaw ka ñaanal rek yàlla bu ko cat jiit yàlla bu ko cat dugg. yàlla jàppale rek. yàlla suturaal kon ko si joyeux ba anniversaire. Ndey Sekk yàlla suturaal ko si ba wax dëgg yàlla. mu di yóbbu yaayam Makka. amiin di la yóbbuwaale yow mii nga xamante ne yow la yaayoo sama xarit la amiin waaw mu ne ko yow la yaayoo. waaye kon nag tey ajjuma la. thème bi ñu yemale ko fi rek. di jégaluwaat ñépp. ndax it wax moom. des fois mu am ñu mu neex. am ñu mu neexul. te jubluwuñu si pour wax kenn lu la naqari. dañuy yeete rek. gënuñu xam kenn chaque fois ma wax ko. mais xëy na yàlla moo dogal ñun ñu mën a toog fii di wax ñu ñuy dégg. donc kon wax dafa jafe. des fois da ngay wax nit mu jéppi la. wala yàlla bu ñu bokk nag si ñi ñuy jéppi. li ñuy wax yàlla nay jóge ci xol di dugg ci xolu nit. amiin yaa rabbal aalamiin. donc kon ñu ngi ñaan yàlla rek. di yemale fii thème bi di bàyyi Adja Sali mu tàggoo. ñu tëj ba lundi incha allah ak beneen thème. incha allah waa Adja Ndioufa ñu ngi tàggu ñëpp
di wax ñëpp ne jërë ngeen jëf ngeen di dugg nag ci numéro bi wax dëgg yàlla di participer parce que am na solo. non am na ko doon essayer dugg xam naa liñ ko yéex a jël moo tax sax. am na solo lool ngeen di participer wax dëgg yàlla. parce que loolu tamit. moo ñuy gën a encouragé moo ñuy gën a dooleel. ndax nit ki bu toogee ci plateau bi tamit soxla na wax dëgg yàlla nit ñi dugg. di partager avis bi ku nekk ci li nga ànd li nga àndul yëpp nga indi ci sa. mais da ngay dajeeg ñoom ñu naa la maa ngi lay seetaan saa su ne. mais oote bi moom tamit baax na si di ñu dooleel. mais yàlla baax na xam naa ne dañoo nàndagul kii bi. numéro bi ñu ngi ut beneen bu gën a yomb sax bu ñëwee dinañ ko teg ñëpp xam numéro bi rek mais xam naa ne ñëpp dinañ participer ñëpp seen xel a ngi ci. ñu ñuy seetaan ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant wax dëgg yàlla parce que da ngeen di jël seen temps heure bii ku ne xam na ne ku nekk yaa ngi ci dara. mais da ngeen di jël seen temps toog janoog ñun di ñu seetaan. kon yal na leen yàlla fay. yal na leen yàlla fay ñi nga xam ne ñoo ngi ci yeneen région yi. télé bi defe naa sori na léegi macha allah. ñooñu tamit nañuy suivre rek tey woote. bu dakku rek dina dikk incha allah xëcc bu dakkul dikk waaw comme ni nga ko waxee rek fi ñuy seetaanee yëpp dem na ba Mbuur dem ba fële nuñ koy waxeeti Gàmbi ñi ñaan yàlla mu tas si àdduna bi yëpp amiin yaa rabbal di ñaan ñi yàlla tamit ñiy toog di ñu seetaan saa su ne yàlla defal leen jàmm defal leen sutura defal ko seen njaboot ak njabootu jullit yëpp waaw tey ajjuma la lu ñu ñaan suñu borom nangu ko kon ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm di leen jox beneen dig daje si beneen tey nag fàtte maa ngi bëgg a fàtte sax nag sañse bi maa ngi jéggalooti ci juum rek laa dëkk waaw comme di ma leen koy waxee saa su ne Adja Salimata lay gis ngeen ko nu mu sañse macha allah teg ci man mii tamit lu ngeen fi gis rek si xeetu sañse yu rafet yu baax yu ne woo leen Adja Salimata lay mu defal leen lu rafet numéro am 77 437 70 bu ngeen ko woowee di ngeen ko jot ci numéro bi dinaa jël beneen numéro bi sax nga xam ne au moins ku ko jotul si bii di nga ko mën a jot si boobu lépp loo bëgg si xeetu sañse mu defal la ko donc di ziyaare ñi nga xam ne ñoo may taxaw saa su may ñëw Fama Diallo si musóor gi waaw moom saa su ne rek musóor yi may def moo ma koy defal képp ku bëgg musóoru Fama Diallo macha allah mu musóor la donc Adja Fandoy Cissé moom tamit perruque yi ngeen di gis ma koy teg saa su ne moo ma koy jox muy loo Cissé xeer dëkk ba lew na 77 numéro 552 72 83 donc képp ku bëgg si xeetu sañse muy perruque muy musóor ñi ma la limal noonu ñooñu ngay woo ñu defaral lu baax donc kon ñi ngi tàggatoo di nuyu suñu DG bi góor gi si ruq bi sama xuloowaale maa ngi koy nuyu di nuyu ñëpp di leen ziyaar Cheikh Tidiane nuyu naa la nuyu naa ñëpp ba lundi incha allah ci beneen numéro nous dans nous ak beneen thème merci beaucoup